damaa bëgg wax lu ndaw rek ci ñi nga xam ne ñu ngi may defal vidéo di ma taf naan man maa tax ñuy saaga Serigne Moustapha Sy xam nga nag sénégalais wax fen moo ko gënal wax dëgg. ma fàttali leen benn affaire Serigne Moustapha Sy kañ lañ ko tàmbalee saaga kañ lañu tàmbali di wax di dal ci kawam ca gàmmu ga ba mu génnee pourtant man ci gàmmu gi génnuma parce que avant gàmmu gi toog naa lu ëpp 6 mois yoo xam ni génnuma di def vidéo waaye léegi ba ñuy saaga Serigne Moustapha Sy si gàmmu gi ana taalibe yi ana ñi gëm Serigne Moustapha ana ñi nga xam ni moom rek lañu doyloo kenn génnul ñay saaga di ko taf di wax ci moom ay wax yu teggi ne ngeen toog di seetaan waaw kon man su ma génnee di jël sama wàll ndax li may yëg man rek maa ko xam keneen xamu ko man rek maa ko xam ngeen bàyyi ma man ma génn jël sama wàll parce que man mënumaa toog di seetaan ñu taf ku mel ni Serigne Moustapha Sy ak dayo ba mu am ak ni mu mel ci réew mi ñu di ko saaga di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci dara man day man Soxna Ndeye man supporté wu ma loolu. dama leen di tontu rek ci ñi nga xam ne ñu ngi may defal vidéo bëgg jël ay bi yëpp sëf ma ko man gàmmu gi génnu ma dama toog sama kër ak xol bu jeex am lu ma naqari ndax Serigne Moustapha Sy ak lu mu mënti wax ci réew mi war nañ ko mun a wormaal war nañ ko mun a jox cër xam ni kat kii wax dëgg yàlla cër gi mu am yàllaa ko ko jox yàllaa ko ko cërale te it nag dafa sax waxul lu aay maa ngi xaar diw ci élection yi parce que diw nemmeekuwuma dama daan daj ci moom coono xeexal ko fu ne di woow ma ñëwul ci man rek nit ñi di jëfur ku ne di ko saaga ñii di ko taf kon yéen bu ngeen taxawee tey di wax ni Soxna Ndeye mii kat moo tax ñuy joxoñ Serigne Moustapha Sy man ni yéen ay naafeq ngeen yéen ay naafeq ngeen man nag yoon bi ma nekk kenn duma ci génne wax leen lu leen saf taf leen ma saaga leen man je m'en fous l'essentiel mooy li may wax da ngeen ko dégg li may wax man di ngeen ko dégg gis nga dafa am benn jour am benn murit bu génn wax ni ñoom bu ñu amoon ku mel ni Serigne Moustapha Sy du laal suuf bu ñu amoon ñoom bu leen yàlla joxoon Serigne Moustapha Sy du laal suuf kon ñooñu xam nañu cëru Serigne Moustapha Sy nangul nañ ko cëram nangul nañ ko la ko yàlla jox waaye yéen taalibe yi soi-disant yéen ay taalibe ngeen ñenn nag ci ñi ma ko war a wax bu leen ma joxoñ baaraamu tuuma man sama Serigne keroog ba mu waxee kër jëmb ci ndigalam laa toog damay yëg xol laa yor te dama koo bëgg te awma ci moom sago duma toog mukk fu ñuy yàqee deram wala ñu koy saaga wala ñuy xotti war maam maa njëkk génn man nag bu leen fàttee ni man ba may dala wax di wane sama cofeel ci Serigne Moustapha Sy ca Ami Ndiaye ñii bi la woon ca assemblée nationale ndax nit ki soo ko bëggee mu amal la njariñ dangay fier ci moom danga koy wane man nag sama cofeel ci moom nëbbuma ko kenn kii ma gënal doom kii moo ma gënal njaboot yi ma am man moo ma gënal sax sama jëmm ji xanaa looloo gën a dee jëmm ji moo ma gënal sama jëmm ji moo ma gënal doom yi ma su ko jur wax leen nag lu leen saf gis nga toolu Serigne Moustapha Sy ñépp a ci am wàll ñi bokk ci daayira beeg yaa ngi dégg ñi nga xam ni sax ñi nga xam ni sax duñu ay tiijaan sax dañ koo sopp ndax baaxaayam dañ koo sopp ndax ni mu mel ci réew mi waxuma la yéen ñi dend ak moom ubbi leen seen bopp yi ngeen yeewu leen man nag kenn xamewuma ci saaga man daawuma saaga daawuma toog ci réseau yi di saaga ndax borom jaboot laa te dama am jaar-jaar dafa am fu ma jaar deele ba génn ci loolu kon am na yoo xam ni waruma waaye nag xam ngeen ni lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole kii man day dund ci sama deret moom rek moom mu mun a yëngal kii moo mun a génnee samay rongoñ moo mun a tax ma xaru man kii jëmm ji mayuma ci lu toll ni tarafatal ay nit ci ay nit ku génn xotti war maam man dinaa génn def sama mëni jaral na ma nag lu ne bu ma ci dee baax na li jëntiw ma ay menace faalew ma ku may tafak ka may weer ca naaj baag ki may weri ki ma solal mbubu góor jigéen beeg xaw ma nan ak nan man je m'en fous kenn ma ñor te kenn lay dund muy Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne yàllaa ñu ko jox ku profité wul nag ci jamono man damay profité tout court